salaamaaleykum waa Ñomre man Boubacar Camara maa ñëwaat tey mardi 23 février 2021 pour waxtaan ak yéen ci situation ñaari fan yi ñu génn di wax ni ci ñaari fan yi ñu génn am nañ juróom-ñaari cas yoo xam ne ay cas suspect la woon ci juróom-ñaari cas yooyu ñett lañu jot a am pour defaral leen test ñu defal leen li ñuy wax test diagnostic rapide bi ñu defee test diagnostic rapide boobu kenn ci ñoom lañu gis ni dafa amee doomu jàngoro bi kenn kooku dëkkul biir Ñomre mu ngi dëkk ci village yi nga xam ni Ñomre lañ bokk di wax ni tamit ci ñaari fan yii nii yàlla def nañu am fi benn décès boo xam ni diagnostiqué woon nañ ko ba gisoon ni dafa amee doomu jàngoro bi mu jaare ci ba faatu di ko jaal ay mbokkam di ko jaal waa dëkk bi yépp di wax ni tey dañu ñëwaatoon pour ñaaxaat nit ñi ci li nga xam ni mooy mesure barrière yi maanaam geste yi nga xam ni buñ koy dee def dina dox suñu diggante ak virus bi bi ci njëkk mooy lavage des mains bi raxasu ak saabu ndax saabu ordinaire bi rek jàpp nañ ni téeméer booy jël am nañ ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yoo xam ni chance la yoo xam ni boo ko dee def rek dina tax ba doomu jàngoro bi du des say loxo da koy faat kon di raxasu lu bari da ciy baax di wax ni boo raxasoo ba pare boo amee gel hydroalcoolique bi nga laal ko sa loxo gel bi tamit mun nañ koy laal lu bari buñ ko amee suñu poos wala ñu am ko ci kër ga mun nañ ci laal lu bari waaye fuñ ko laalee ñeenti yoon rek suñu paree bu ñu mënee raxasu ñu raxasu ak ndox ak saabu di wax ni tamit lu tax ñuy wax takk masque yi ndax doomu jàngoro bi ci bakkan bi la mën a jaar wala ci gémmiñ bi wala ci bët bi te loxo mooy jël yóbbu ci gémmiñ wala mu jël yóbbu ci bakkan wala mu jël yóbbu ci bët bi moo tax ñu naan nit ki nay takk masque ndax buy takk masque ñaari porte yooyu ñaari bunt yooyu du fa mën a jaar lu tax ñuy wax nit ñi ñu dandandoo it mooy que virus bi diggante nit ak nit 1 mètre su fa nekkee du mën a jóge ci kenn dem ci keneen ki moo tax nit ñi ñuy wax ñu dandoonte lu mu gàtt-gàtt 1 mètre lu tax ñuy bañ dajaloo yi ndax ñun dafa am loo xam ne suñu aada la fu ñu dajaloowee rek dinañ saafonte joxe loxo dina fa am jegante dina fa am ay accolade dina fa am yooyu yëpp dina fa am moo tax ñuy wax nit ñi nañuy wàññi dajaloo yi te gis nañ ni fan yii nii ni fi dëj yi bëree daje yi dañ fay bëri ba tax na virus bi daal di circuler day circuler bu baax ci nit ñi kon nañu wàññi dajaloo yi jeunes yi tamit lu tax ñu leen di wax nañu moytu ndax dañoo toll foo xam ne gis nga virus bi kenn maîtriser ko à 100% ci fan yii ñu génn boroom xam-xam yi am na beneen jafe-jafe boo xam ne gis nañ ko ci ñi amee feebar bi maanaam bi ñu wéree ba noppi dañoo gis ni dañoo am jafe-jafe sëy góor ñi dañuy néew kàttan jigéen ñi dañuy dem ba am jafe-jafe pour am doom te loolu dafa nekk loo xam ni lu xaw a doy waar la lu xaw a doy waar la ndax mun nañ ne góor moom bu demee ba nga xam ni perte na ngóoraam mun nañ jàpp ni sëyam dootul safe dara jigéen tamit sëy booy sëy am si jafe-jafe am doom amaana di nga sëy waaye sëy bi dina desee neex lool kon loolu war na tax ñun jeunes yi ñu gën a fexe ba moytandiku di wax ni feebar baa ngi fi mu ngi gën a jéggi dayoo mu ngi faat diwaan bi yeneen diwaan yi comme niñ ko waxee woon liy épargner yeneen diwaan yi li nga xam ni moo ko fay yóbbu ñun mucc ñu si kon nañu fexe ba gën a respecter mesures barrières yi gën a ñaax njaboot gi ñu gën a respecter mesures barrières yi ñu àndandoo ñun ñëpp xeex ba jële fi feebar bi tey loolu lañu amoon luñ ne woon tey dinañ ko partager ak yéen di remercier encore waa TDV di remercier mbokk mi nga xam ni mu ngi koy jàllale ci réseau yi
di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo tamit ñu ngi ñuy woo fu nekk di ñu dolli xalaat di dolli xel di ñu taxaw di ñu jàppale ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp di leen wax ni toujours ñu ngi leen di déglu ci seeni xel seeni xalaat seeni kàttan ak lépp ñu ngi leen ciy déglu di jaajëfal ñëpp merci encore.